أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خادمه وأمته وسلم تسليما. بوك جوليت بوك طالبي ني ген دي زياره دي لن بال حق دي لن بال حق دي فسيني دي كات يين كي تامبلي ليغي بوبو ني لن دون واخ وقتاني خرب بدر اك خيو خيو تي ادي ييب ني فسيني كو وقتاني دي وقتانو خابابل دي نوبي نك ديسو كو تنكا ناخ كيب كو خامني تنك بي لي مونغي غن مانا جاريño nga man ko jaariño kep go xane khababal bi dan la amal jariñ nga man ko jaariño kon khasbur badr moy xare bu mag bobu nga xamne bobu ci la yalla takale deug ak safan bis bobu ci la yalla dajale ñaari mbolo yi nga xamne ni yag lañu diju yag lañu werante ku ci nek bëgg xam kan mo ni ci deug mom la mom mo yowal furqan yowma taqal jamaa sunu borom mu wax ci teeram bu tedd bi dafa tuddi sax baatu baga ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله فاتقوا الله لعلكم تشكرون يالا دي مولن ديمبالي وون تي بدر تا نين دونن مبولو مو توت نيو دول مو نيه اولي او يور كون نك يالا ديمبال نين دي جو اغال لين يالا تا نين سان سونو بورو واخنا سي بنن ايه بنن سار سوره الانفال كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إلى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون لولو منكي سورة الأنفال جرم آية بجرم آية لولو نك sunu borom di fatali yonent bi nek ni xew xew bi ngi doona xew xew bu kero bama la genné ci sa kër ci bir madinatu munawwara am kurel ci ñinga andal ño xamné ni bañon nañu lool dajé non ba bayiko won makkatul mukarrama ba mu jigi sax am ci ñoon ño xamné dina di jox yow ci dëgg joju nga xamné yalla ko tek ci sa kanam mu melni dañu titi sangé di wal jo xamné yobé na leen mu melni dé lañ womat seen jëm yu yob jëme ci nako fatali ko bi la sunu borom né ñaari kurel yoyu gen ñaari kurel yoyu muy Abu Sufyan ak Abu Jahl faaw nga dajje tek ben te bo ci dajal ya koy gañ waye bobu yeen seen xel ak seen bëgg bëgg ak seen dëgg mu nga rek ci la Abu Sufyan andal kon bokk yi di indi won nañ ko dem ñu fasiyene tambali yeen xessa bi Ibn Ishaq neena ci netal ko hadith la bokk yalla ko yalla yeeram mom mo wax ne li day badar ginnaw bi Abdullah ibn Jahshim demé ci ben xaré bu ko yonenté bi yondi won ndax yonenté bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg né Abu Sufyan mi nga xamné mo la ñax saxru mi doli harb mu bayiko sam nek ci bir yor ay gilem yo xamné ni bari nañ lool alali quraysh ñu jëpp nga ci bir lu tollu fanweri goor ne ca bir am ñu ne ñeen fuk ku ñu wax mahramatu mi doomi nawfal ak amr ibn aas ci ndig mom lañ andon ku ñu wax musa ibn uqba jele na ci zuhri mu ne xew xew badar ginnaw bi biñu reey ku ñu wax al hadrami ginnaw ñaari wer ñu reey ku ñu wax al hadrami la xew xew badar taxaw gilem abu sufyan nak mom Musa ibn Uqba mo waxne gunni gilem yo xamne yoron nañ gunni gilem yo xamne yoron nañ mbolam alali quraysh ni kuñu wax sawaytib rek mo ci amul won alal le taxone sawaytib mom demul won batar ndax alalam neku ci won Ibn Ishaq neena Muhammad ibn Muslim mi doomi Shahab ak Hatim mi doon Umar mi doon Qatada ak Abdullah ibn Abi Bakr ak Yazid mi doon Ruman mo jele ci kuñu wa Urwat ibn Zubayr ak kenen ku dul ñom ci sunu borom xam xam yi nga xamni ñoy faral di netal ci sira ñom ñoo jele ci Abdullah ibn Abbas
ku ci nek wax na wax ji muy bëgg wax wax na ne bi nga xamé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam degg na Abu Sufyan bayiko sam la o julil ñoom yaronte bi neen gilem khurayshin yaangi ni seen alal yaangi ca bir te ñoo leen genné won makkatul mukarrama nangu seen alal genn leen ngeen dabiko xeyna yalla defal leen ci tawfi ba ngeen nangu ba ngeen jël alal dal di soñe soñe bu digg doomu dal na leen nak kusa loxo feex rek kusa loxo feexul man nga yeggal la ngay def xamna buñ amé mbolo mu neeru dañ man nangu ji lool nga xamné yaronnabi sallallahu alayhi wasallam ni ngi waxé ku ne xamné né wajul ab xaré té Abu Sufyan it boba jégué na Hijaz lool waye téw ni ngi gëstu di baye xel ba xam musibe du ko dab ci yoon ñoom dé ndax alal la ko rek ñepp ngi ci loxom muy baye xel xibaari nan lay dikki ak lan mo xew ndax jamm yoon yi lepp mu ci jamm wala yoon yu amna ay musiba yo xamne man nako def kep kum dajal ci gawar yi ci yoon dana taxaw laaj la bombo barap sangam nangam giso nangam ndax boba naka jek sahaba yi tambali won nañ sayu quraishin yebale am jeug mu jëm sam da lañ ko kare ndax nangu gañ nang won sen ala def fofé ci makka dama karam lolu tax Abu Sufyan ni la nekké won rek ci yoon yi ginaaw bi mi laaj nak la degg ñu ne ko am ko ne ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam day Muhammad wona sahaba ya dajal na len ñu ngi lay kar ci yoonu xamna bo moytu di nga dajje ak ñoom baye bo nga def nak Abu Sufyan bimu dege xibar bi ci la wo ku ñu wax dam mi doona Amr mi bokon ci banu Ghifar dal nako demal Makka legi ci lu gaaw da nga wax wa quraish ne len Muhammad karama muy bëgg nangu alal ji te seen alal jëpp ngi ci biir luñ man ci gaaw nañ ko def te jël ngandaay te ñew lolo waral bim agge mom dam makkatul mukarram dabe makkata kenn de ñom ñep dañu jull batay ci netal yi nga xamne ibnu ishaq netal nako ibnu ishaq neena amna ko ma netal ko xam dama ko tuuma mu jile ci akrama da jile ci abdullah ibn abbas ak ku ñu wax yazir ibn ruman mu jile ci urwat ibn zubair ñom ñaar wax nañu ne badar day amna lu yeme lu ca xew lo xamni ni day melni yalla da ko jaaral ci jigen ab gënd bi yeme ndax amna ku ñu wax atika mi doomi mutalib mom mo wax ne lata dam dik makkatul mukarrama ci ñetti guddi gendina gend guma tital ma dem ci sama mbok abbas mi do abd mutalib manako yow sama mbok man de gisna ci guddigu gend go xane tital na ma lol ragal na ni musiba dana dal ci ton wala aw ay nako nang ma neubal gend gi nak lima la nara wax ni nang ko labal ndax lu tital manako lan nga gend manako dama gis ku war ci kaw gilem taxaw ci xeyri makka yi yuux ba kaddom jeex daat ne dug leen gendam dug leen musiba gi bëgg ñew daat ne leen ak war gu metti mu ngi bëgg daal ci seen kaw yeen wa makka tam karam neena ma gis nit ñi dajalo ci mom waajo ju di yuux mom mu dugg ci biir jakka ji nit ñi top ko mom waajo ju doon yuux biñ ko wéré mu taxaw ci kaw gileema gi mu yuux wat daal di waxat kaddu yi mu xone gën leen wallu melni baat lu lay wax néna mu taxaw ci benn mom ci bir gënt gi néna waja nga taxawat ci kaw gileem ga taxaw ci benn xeer buñu wax xeer waxan ñu ko askane won jox aba khubaytin mu yuuxu wat fofu te kaw kimi xeru da melne mom lañu yëkëti bimu ko sanne neena xeru ci bofam daldi melne lu taf toj waye tojit yoy amul ben nekk ci bir makkatul mukarrama lu dagitu xeru wala tojit xer duguna ci bir genn kër yi neewon bir makka gi xeru bam ko jëlé bam ko sanne tojit yim def neena tojit ben bu ci nekk duguna ci bir keri newon makkatul mukarram bim netele abbas gend gi nak abbas dan ko ah li de gend gi gam dan ko neub ko
diko wax kenn. Abbas daal di génn daje ku ñu wax Walid muy doomi Udba xaritam la woon mu wax ko gént gi ne ko nag nag ma ko nëbbal. Walid moomu daal di wax gént ga moom it daal di nettali ci gént ga mu dem. Looloo waral gént ga daal di siiw ci bi Makkata Mukarrama ba Abu Jahrin dégg ko. Bi mu ko déggee Abbas doon wër bi doon wër Kaaba ga dajeeg Abu Jahrin Ibn Hisham mu ànd ak mbooloo mu bari ñu doon waxtaan. Abu Jahrin neen Abbas neen Abu Jahrin bi ma gisee daan ne daan ne yaa abal fadli yaa abal fadli moom it daan wër soo wëree Kaaba ba noppi dama laa soxla. Nee na bi ma wëree ba noppi daal di ñëw daal di toog ci wetam mu ne ma yéen waa banu waxut sax turam bi nag yéen doomi Abdulmutalib. Léegi jigéen mooy ab yonent mooy jigéen dana feeñ doon ab yonent ci yéen seeni góor a ngi woote ak yonent seeni jigéen di woote ak yonent. Mu ne ko ban jigéen moo woote ak yonent ci yéen mu ne ko gént googu ma dégg ñu ne Atika sa mbokk moo ko gént nu mu demee nee na ma wax ko mu ne yéen waa banu Mutalib yéen waa banu Abdulmutalib xanaa góor gu taxaw woote ne ab yonent la doyna sëkk waaye seen jigéen ñi bëggee topp daal ne ko de waat naa ci sun borom su ma toogee ñetti fan ndax Atika dafa gént ne ñetti guddi mel na ne ñetti guddi la ko gént mu ne ko su ma toogee ñetti fan yoo xam ne gisuma gént na la wóor ne dinaa bind benn téere boo xam ne man Abu Jahl dinaa bind téere boo xam ne dinaa wax ne banu Hashim Géeb banu Abdulmutalib ñoo ngi dàq waxu yu dëgg. Abbas nee na ma ne tekk tekkaaral ba ko danaa bind ne annakum akdhabu ahli baytika fi l'arab wala arab yi ñi ci dàq waxu dëgg danaa wax ne yéen la yéen banu Mutalib. Abbas ne li mu wax rëyul ci man diisul ci man gan daal maanaam wedduma ci dara damaa dem rek ba ko ak lam wax waaye biñ tàqalikoo mbooleem jigéenu képp ku doon jigéen doon doomi Abdulmutalib ceroog dikkal nga ma dima yedd yu mettee met ne ma yéen ne ma yow noo mën a bàyyi Abu Jahl kàccoor bii ku bon kii ku saay-saay kii muy saaga seeni góor di saaga seeni jigéen nga ne patt pataaral di ko xool mu mel ne kon ñi fi Abdulmutalib bàyyi kenn doona ci góor nee na loola njombal maanaam ak njombalu jàpp ma nag ba tax ma ne wallahi su ma xëyee suma dajeeg Abu Jahrin danaa ko gaaral sama boobu danaa ko rëbb ba xam danaa ko jàppam dee su ma waxaatee benn baat danaa ko wax lu bon man nee na loolu giñ moom Abbas. Bi mu xëyee ci bisub ñaareel bisub ñetteel bi bokk ndax ne gént na ko moom Atika bi mu géntee ba am ñetteelu fan nee na ci ñetteelu fan boobu la génn mer lool dem di wër Kaaba ga ne dama duggee jàkka ji ma gis Abu Jahl mu toog waaye maa ngi toog maa ngi wër Kaaba gi bëgguma lu dul mu ñëw karma ba waxaat dama waxoon waaye ne waa ji ñawla woon joo xam ne su ko wóor ne mer sa kanam di la xool dafay bàyyi jàpp ne bi ma génne jëm ci wër Kaaba ga di wër am ci lu may rek ma gis ko muy génn moom Abu Jahl gaaw gu mett mel na kuy xaw a daw ndax nakate dafa dégg kàddu ku ñu wax dam mii doomi Amru al Ghifari yi ma leen waxoon ne Abu Sufyan moom la yemaloon mu yuuxu ci biir xur bi taxaw ci kaw gileem daal di ñore bakkanam daal di wëlbati ak raxlaam xotti yére bi mu soloon ne yéen waa Quraysh seen alal ja ngeen bàyyi woon ak Abu Sufyan tam sëfoon ay gët mooy xeeti parfum gaaw leen gaaw wàll ji ko Mouhamad da nga koy bëgg a nangu bu xasee bu ko jëlee nag ñàkk ngeen ba faw dara dootu ko am ci commerce rek ngeen dox te seen alal yëpp nga ca biir seen alal ja di ànd ak Abu Sufyan gaaw leen na di wër Makka gépp ak façon al ghaws ku mën a xeetali na jug xeetali di leen xeetali yu leen wala ci seen alal nee nañ lii la toppa di ko wax ñun ñëpp daal di waaj waa Makkata Mukarrama kilifa yi di génn daal ne Mouhamad xanaa dafa njort ak ay gaayam suñu jullee lii liggéey nii lii Abu Sufyan yoon dafa mel ne
jilemi ibn al-hadram yi mam karon nanguko dani wallahi dan tay jire le xam moy kan way ñan ñun ñu ñan kuñu wax musa ibn uqba ni la netale gent gi ni mu ko netal ni neena damdam ibn amr bim dikke ci melu wi ci la ñun ñep baye xel ci gent bi ndax gent ko siwna dir masadul mukarrama gep ba abo jeen doon bëgg bind ab téré ne banu matalib ñu daq wax lu deug ci arab fa yalla dogal ci ñettelu fan ba ci ñettelu fan bi buñ ko gëné ba am ñetti fan ci la wajidi di yofu mo munduro gendam bi lol ibnu ishaq waxna batay ya bo benen damdam mi digele ci bir makka tam karama ñaar ño gis kenn ka ngay wacc wala ñom ñaar ñep ñu ngay wacc nga jëm baral quraysh ndajere mbolo mu bare kenn ci kilifa quraysh ni dess kudul abou lahab li nga xamne moy doomi mutalib te demud way da yabal bar ku ñuy wax aas ibnu hisham mi doomi mughira nako dama lay jox ñent jooni deureum nga teewal ma sama barap ndax xamna luma meuna dem ibnu ishaqa neena kuñu wax ibnu abi najih mom wax na ma umayyah ibn khalaf mom dafa fasiyene wona top bugul wona dem ndax lan umayyah ibn khalaf jamono bi badar di xew mag la won bo xam ni dafa diison kan yaraw diis na kan am doona lu xamaane dem na bay bëgg jeexal kuñu wax uqbat ibn mu'ayth dikkel ko fek ko mu tok wetu jakkaji fofu ka ba nga nek wetu jakkaji non ay nit wër ko neena man ma nga yor ab fourné bo xamné sawara nga ci bir ma def ci ciuray tek ko ci kanam ne ko ya aba ali lol kina ya dakantal la yow baye ali jaru jigen nga de jaru lu ba neena mu xol dan ko khabbahak allah yalla la yalla yaqsi bir yalla la yalla bonal ak li nga may wax lu bon li neena lol la arab da bëggon ak ñamba te ko melal jigen nga bëgg ko def na jigen dana jug woné bopam dan ko wallahi bu ëllëgé di nga xam man lan la man ak nan la toll li nak am nañu wax ni abo jahil way la li gëna wé ci sira moy uqbat ibn abi mu'ayth mo jël forna bi tayal ko ko ne ko jaarul ndax jigen ngir lan bëgg mu def xaram ko ni lu ko arab yi don sol ni lu ko ibn ishaq rasul imam al-bukhari netal nako ci bir terem bi ci melu wi lako netale mom bu len fat mu ko lam len waxon dana xaw xaba bal tuf way luma ci netal dama ndir neex imam al-bukhari dane kuñu wax ahmad mi doon usman moma netal kuñu wax surayh mi doon maslamata momi netal bi mi netal nak mo ngay tag kuñu wax mo ngay tag bayam mo jele ci ibnu ishaq ne kuñu wax amr ibn maymun moma netale lam mom day deg na abdullah ibn mas'ud mu wax ne sa'd ibn mu'adh da donon kharitu umayyah ibn khalaf motax umayyah ibn khalaf su masana rombu madinatu munawwara famuy dal moy keur sa'd ibn mu'adh xam ngeen ne sa'd ibn mu'adh la ci lan sa'd la bokko am bis sa'd ibn mu'adh ñew mak rombu makka al mukarrama wacci ci keur umayyah ibn khalaf bi nga xamé ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñew na madina sa'd ibn mu'adh dafa ñew makka al mukarrama don umrah dal keur umayyah ibn khalaf ci bir makka al mukarrama daal koy wax nako ah man de dama ñewon rek waye dama bëgguna nga and ak man ndax ma mëna wër kaaba ga ab diir neen ñu genn ci digg bëcëk di wër ñu wër kaaba ñoonu am yaa abu jahl ndaj ak mom daal nako daal ya aba safwan yo bay safwan ki nga andal ko mu mëna ko saxat la abu jahl nako yori wër kaaba yow wër kaaba gi wër jamm demat seen ñi nga xamni fi ñu dekkon di doon suñu doom wedd suñu diin dok suñu mbokk ngeen di len fat seen dekk ngeen wax ne da ngeen len di dembali boole wallahi suma rusul won ki
ki nga and la moy Umayyah ibn Khalaf do delu wat muko Madina am jam sax dar ke tontu nek so ma xagne wor kaaba dana la xagne luko gëna met luko gëna tar moy fasen alal dan jaar di ñew fi jaar ci Madina mëna war yoro mom doot leen fa jaar neena Umayyah dan na bu likri sa kaddu do saxadu ci kaw Abu Hakam Abul Hakam ni moy sangu pour wi nga taxaw moy do yekri sa kaddu mo dim kaddu kira ko saab ne ko nañ bay wax yoy deg na yonentibi yow ay wolbitigu di wax ko maye ne ko deg na yonentibi sallallahu alaihi wasallam di wax ne ñom wa ñom ñom ni Abou Jahl ñom na yaa neena Umayyah da def tid lol ci wax ni ndax xam na ne yonentibi mustafa xam da lu wax def nako man nako ñom do le ray munako fi ci makka lañ may ray wala fi may ray munako xomu fi lay ray waye neena ci seen loxo ngay dé Umayyah tid tid bu metté rek bi nga xamé né déllu na ci bir kërëm mom Umayyah daal di wax yow yaay Safwan man de sax wax na wax joxan tid lool yaay Safwan nako lum la wax munako Muhammad néna dé Muhammad néna man ni ci seen loxo lay dé manako ndax makka lañ may ré manama xawma ko noneko Umayyah neko xamna ni dal wax deug yalla dooruma genn makka makka fi mu nek ni tukki taxala do fen la lu dem fi rek lay to bi nga motax bi nga xamene bis bis bata dem Abu Jahl wër fakki makka yeb soñu kilifa yi ñaax leen ngir ñepp na ñepp genn bu kenn dess da na dab leen seen gilemi dab leen seen alal Umayyah tu khalaf fa genn fi netali bi dane Abu Jahl moko digal neko xana maka gep duñu genn di dem nga nek nga tok ne nongo nongaral fi te woor na la kilifa nga te ab sang nga te jambar ci kanam kilifa mo wara jitu neena Abu Jahl ndap ko di wax ak mom ba mu jigi ak jambar dug ko ak jambru mu jig dem waye mom bim ne ba tak gile mom ba dara genn yaay Safwan ne ko ah waj nga ba jek de te amna lo mo waxan xamna dong ko fa da ko fatali wat wax joko saadu no as waxan kero bi ni wërga bal neena suma do Umayyah neena bim genné di jëm badar say doxé tout rek dali wacc gilim goral gilim nga xamné sifa bu mu dox rek day wacc gilim ni la Umayyah tu khalaf di dem jëm badar banin ko ray kon netal bi day wone ne Umayyah la ko taxona narato kon nakate da am luñ ko xibaaron lu ko titulon ba tax mu aussi da baña genn makka dama karam kon Ibn Ishaq mu ngi netali batay ci xew xew badal bi ma ngi leen jéggul ni lañ ko fasiyene topé bi nga xamé ne nopi nañ ci wacca bi kilifa yépp genn Umayyah ibn Khalaf Amr ibn Hisham Utbah ibn Rabi'a taybatu ñom ñep ku ci nek dal ki defay makay genn nañ waj waccay wu jek seen jigeen yu genn len loyal bañ be bëgg dem nak lañ taxone ah ñu ngi bëgg dem de way nañ am na lu xew ñun de amon nañu dik ku ñu wax ñu ñu wax Banu Bakr mi doomi Manata mi doomi Kinana tax amna xare bo xamne seen digënté ñoom te dañ dañ bañ genn makara makara ñoo ñe ginaaw leen ñoo def leen lo xamne ni bu len def leen biñ taxawé di xalaat naan ah nu ñu mëna démé té ñun waro nañu xex Banu Kinana nax buñ démé ci jur musiba mba du ñew ci suñu ginaaw ray suñu jigen nangu suñu alal def ñu nangam ak nangam digënde biñ taxaw di ci non rek kala leen ibis ci kel dal leen la seen xel dal li ngeen di ci du am ba tax mu bam leen koy wax nak mo ngi alal melaw kilifa Banu Kinana mom ibis lolé len may jamm ba tax ñu genn makka mu karam teew tax am na ñu ne Khalid ibn Walid la tax demul badar moy dañ ne ko won tok fi yow ak arma bu tut ngeen sam makka ngeen ar makka ci ngir doon baye xel Banu Kinana bo xam dañ len defande Ibn Ishaq neena Yazid mi doon Ruma moma netali te limma netali mu ko jele ci ko ñu wax Urwa mi doon Zubayr bu dafa wax ne bi nga xamé ne Quraysh waj nañ ba jek
ngir dem dal di fateliku la doxon digënde ak Banu Bakr lola xawleena narona depp narona yaq seen programme iblis dafa ñew amé melaw kuñu wax Suraqa ibn Malik Malik mi doomi Juhshun al Mudriji ana Banu Mudri da bokkon te koko mi ngi bokkon Suraqa ibn Malik mi bokkon ci kilifa Banu Kinana mi warona mi amona dig Quraysh bim dige dal len man seen dekkalo la sama seen dekkalo lay doon dina len aral seen ginnaw ba Banu Kinana duñ len bet mukk ñu len dikkal lu ngeen ragal da du ngeen ko gis mukk dem len ci jamm ñoom ci lañ amé jamm dal di genn ci seen angor bu reey gogou ci doole ak reereen ak ngissal ak woné sañ ak jaay maana lolu suñu borom di wax di fatri ci bi deeram bi wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ra'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu ma ya'malun wahid wa idza zayyana lahum ash-shaytanu a'maluhum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atu annakasa 'ala aqibihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidu al-'iqab lo mi gisuur tan fa sunu borom di wax julit ñi ne len na ngeen moyto genn comme na nga xamé na la yéféri génné won yéfer yoy nga xamné biñuy génn bayiko ci seen kër muy makkatal mu karam ak reereel ak xamadi ak fetteul ci lañ génné ak wané seen bop ak gaay sañ ak maana ak doole di deddlu nit ñi yoonu jëm ci yalla te yalla xamna lo xamné ñoom xamuñu ko tégg na leen ko xamné gisñu ko bu leen génné mel na ñoñu nga xamné shaytan dañ leen rafetal seen jëf ba ñew na leen na ngeen na seen xel dal kenn du len notay te bam dey ba ci bir dafa daw waqit mom iblis di daw ba ag bahrul ahmar te lu bamay daw kero lum gëna daw gëna jige suuf nga xane mujjina bi mi sey ci ñaari testanam ci ñaari tankam ci la sey ba gisati te mo len waxon len inni jarul lakum dana len dana dekkale yeen dana len xettari jamm rek ngeen di am te bimu gisee sayyidina jibril di ñew di defar safé ci kaw dafa ne waqi daw dal ni inni bari'un minkum inni ara ma la tara dañ dal na ci yeen ba set wecc ndax dama seen lu ngeen gis mu gëlum yalla mi taxo ci akal ngeen gis way ma ngi daw te iblis mo leen genné makkatul mu karam ndax ñu ngi tok di xalaat ba xam buñu genné Banu Kinana di ñeen ginaaw ndeen bu ñew amé melaw kilifa Banu Kinana ne leen genn leen jamm rek ngeen daw biñu diggé ba jakarlo ñaari kurel jakarlo ba daw mëna do dem ci la daw ne len gis na lu ngi gis saw sene iblis bu waral li mu ngi doy wa li ndro na gol comme li sun borom netali ci suratul hasr dal ne kama sal shaytan id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin مرخ سن بورم مونين دغ دردو كو جيلي وخل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهقا ابليس بيم كون غيس نغني بيم جاكالو ملائكه اي مي وات نيو دي ديمبل سي جولي ني تي لا داو مو نيك داو بيس بوب كون كي نيك داو تي خرب بدر مو ابليس تا مو لين دون سوني دي دال سين خيل دي لين خيرات اب خير نلن ما لين دي ديمبل مرسل برمن وما يعدهم الشيطان الا غرورا لوم ديك دالاي وور واخو دغ كوني واخ يونس جيلنا جي ابن اسحاق من قريش بنيو генي سي سين غانغور غوغو نيغي مات جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك مات نانكو موم نون لا نيتري واخول جوني وا جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك نينا amna ci ñaar témer ñu war fa ñaar témer ño xam ñu war fa way ka di jigeen ni genn yor ay tama di len teggal di len wayal di saga julini amna ñu neewon ci bir yéféri ñu bari doole ño xamne ño yoron dépense bi nga xamne mo warona dem ci bir xarit ku ñu wax al umawi bin katu sira la wax na len ki len ñëk rendel ay gilem bañ génné makk abou jeune mo ñëk rend na ci bis bu tek fukki gile umayyah ibn khalaf bañ agge bara bañu usman rend na len juroom ñent gile sohail ibn amr mi nga xamne mo daqano discours ci wa quraysh
bañ agge ci barabu ñoo Khudaydin rendil na len fukki gile bañ genné fofu Umayyah kañu ka ci top moy wax Shaybatu bin Rabi'a momi rendil na len juroom ñent gile famlin ko rendlé moy bañ genné Khudaydin tuti jëm ci wetu geejju biñ agge barabu ñu wax Juhfa Utbah ibn Rabi'a mi baye Shaybatu ibn Rabi'a teron lewto ak rabbar rondil na len fukki gile biñ agge ci barab bañ wax Abwa kuñu wax Nubayhun ak Munabbihun di doomi Hajjaj rendil na fukki gile kilen rendla fukki gile moy Abbas ni doom Abdul Muttalib momit ginaaw mom da genn da dañena force ñom Banu Hashim bañ genn mom rendil na len fukki gile kuñu wax Abul Bahturi rendina fukki gilem bañ agge ci Ma Ubadr loxum badar bañ agge momi rendina fukki gilem kon li suñu borom nan liñu genn ak reereeru ak jaay maana la ñewone li kon deggal la ñu lek ci gilem jaaxan fo maam sangara jigen ñi feccal leen comme niko Abu Jahl waxe won kañ wax al Umawi bind katu hadith la netal katu sirra la mom dafa wax ne amna kuñu wax mune sama bay netal na kon sira ni lañ ko dan donante sira firwud ne dañu dafa don lo xamne dafa jekki jekki rek nit tok ni rek du wax waye ni ñi netalé ne diw mo wax wa diw jele ci diw jele ci sirta la sira non lañ ko netalé motax non lañ ko bëgg topé al umawi dane sama bay re netal nañu bis sama bay neena kuñu wax Abu Bakr al Huzali moko wax ne ko mom kérok badar fekkon na du ab julit andon nak yéfer yi néna kérok juroom ben fukki fas ak juroom ben témèr yo xamné ku ci nek sol nga bubum kong néna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ña andon ak mom ñu yurum lu ñu ñaari fas ak juroom ben fukki mbobi kong nen li moy biñ bay ko makkatal mu karama jëm badar Ibn Ishaq neena yonenti bi mi ngi genn bi wer ko we ci ay guddem ay gudd yu bari bi mu weyi wer ko nga xamne waxul limbi la yonenti bi genn Madinatu Munawwara jëm yu kari gelem yoy nga xamne mom la Abu Sufyan yoron kam bayi won ci Madinatu Munawwara ngir mu man ko fa wut ndax yonenti bi sa yu masan di genn Madina da fay bayi ko wut kuñu wax Abdullah ibn Umm Maktum mom la bayiwon ngir mo do taxaw jili biñ agge ci bara bañ wax Rawha sarul Madina la dello kuñ wax Abu Lubaba dako ngir mu dem Madinatu Munawwara wodo ko ci jili Abu Lubaba mi señ Touba mu ngi tudd ci bir Asma Ahl Badr mu ngi wax ne wa sukhrida an li Abi Lubaba wa khir li al khaira wa liftah baba sun borom yal na nga mang xewal sa xew sa ngeureum jox ko kañu wax Abu Lubaba te nga defal ma teranga xewal te nga ibnu mabuntu kon sahaba ku ci nek serigne touba ñi deewon badar da indi seen tour kok fofu la ko rebbe yonent bi mi ngi baye mu ngi jox drapeau bi mi ngi ko jox ku ñu wax Mus'ab ibn Umair drapeau bi xam yonent bi ci kanam amna ñaari drapeau yu ñuur yu fa neewu benn ba mo ngi ko jox Ali ibn Abi Talib mom lañ doon tuddé drapeau ñu ko doon tuddé Uqab ngop benen drapeau ba da ko jox Lansari Ibn Hisham bind ko sira la neena drapeau bobu Sa'd ibn Mu'az da ko yonent bi jox al Umawi nak manun bind momit bind ko sira neena dedet yi la ko joxon Habab ibn Munzir da ko jox kon da tay sira ni lay demé Ibn Ishaq neena yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci saq ba armu jesu bi dañ koy xaj ay xaj fañuy tuddé sax mo ngi fa tégo ko ñu wax qais mi doon abi sa'sa'ata al umawi batay neena julul ñu nga amon ñaari fa benn ba Mus'ab ibn Umair moko waron baje das Zubair ibn al-Awwam roko
am ñu né dédét Saad ibn Khaysama la ak ku ñu wax Miqdad ibn Aswad waye al imam ahmad netal na batay ci musnad bin bin wala biñ ko dajalé mu jëlé ci lu is abu ishaq netali abu ishaq jëlé ci ku ñu wax haris midon mutarib mu jëlé ci ali ibn abi talib karramallahu wajhahu sayyidna ali mo wax né badar day kenn ko amone ci ñun fat amul woon kudul miqdad kon li tektal la ci kon miqdad mom yoron na xaskar badar kuñu wax bayhaqi netal na jele ci kuñu wax netal waxan ibnu wahb moko netal ibnu wahb mi ngi jele ci abi sahri mi ngi jele ci kuñu wax abu muawiya mi ngi jele ci kuñu wax sa'id ibn jubayr سعيد بن جبير ممكن جينا شكو عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس ان علي بن ابي طالب واحنا كنك بدر دي بني دم لورول ñaar fas yoru ñuko won fas fas wo xam zubair wo mom abu miqdad ibn aswad mom kon ni lañ ko netale ñom ñaar kon bu ñëk bi man nañu taxaw fofu te xamne ngeen jigu xababal rek wax wax ju ne da bax ni wax kako wax lu ko moy rek wax ni yu bari duñ ko mëna jëlé wax dañ na li ñuy wax fuñu sukkul ko ci kay wax fan lako jëlé waye lo gis ñu ne la diw ko netal diw jëlé ci diw jëlé ci diw ra xam na tekkal ba ngi wax wedd ko do yo suñu noppé nak da defa ben teunk bo xamne dañuy wax rek mu dal ko defé lolu yi dana ñu ané ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم